waaye soxna si mi ngi fi muy Asia léegi nag lépp lu jëm ci document état ci loxoom la nekk ndax mooy deuxième personnalité ginnaaw ki nga xamee ni mooy Firawna. waaye gis ngeen Moussa ñëw na noonu gis ngeen bu ñëw rek leer gee la koy leeral neen yow sama doom yow mi daal sama xel maa ngi doon prêt di xool décision yi état jël demal nga corriger ko li ma bindoon so bu ko defee nga jox ko bindkat yi bu ko defee ñu daal di koy bind nag saxal ko ci PV bu état bi soo paree nag nga doog ko indi ci man ma daal di koy signé ca nga wool ma sa yaay yu kaabit mu ñëw. kon lam ko wax mooy proposition yi ma bi def ci wàllu état xool ko bu amee ay faute nga corriger ko soo paree nga jox ko écrivain yi bindkat yi ñu yaxal ko ci ci bindu état bi bu ko defee ma doog ko signé. Moussa man sa mbaax gi dama cee fiir lool su ma sàgganul woon ci loolu kon dey danaa la yedd. Moussa sa yaay ji la jur dey moom mooy yu kabit moo la yar moo la tàpp moo la toppatoo yàlla moo dogal nag ma bokk ak sa yaay loolu kon man maay sa ñaareelu yaay man maa la foroon maa la doomoo maa la musal ci Firawna ginnaaw yàlla maa la yar maa la toppatoo comme ni ñuy toppatoo xale bu ndaw ba nga toll ni nga toll. nit ku nekk doom ju nekk am na ay toggande am na ci yaayam ci jenn yaayam waaye man yow nag moom yow danga am ak togguteef ci mbaax ak taxawu sa ñaari yaay. yàlla mi nga xam ni moo dogal loolu yàlla dana la dimbali. demal yow sa doom yàlla na la yàlla aar. ndeysaan ku am yëg-yëg la moom soxna si ku teey la ku sedd la kuy bari yërmandi la ku yàlla nangul ak mbaaxam ak yiwam la ku yàlla reconnaître la. moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam mu ni ñeenti jigéen ñi mat Asiyatu bintu Mazahim ci la bokk, Maryam yaayu Isa ci la bokk, Sayyidatuna Khadija ci la bokk, Sayyidatuna Fatima bintu Zahra di doomu yonent yàlla Muhammad. mu ni ku dul ñeent ñooñu dangaa matadi jigéen ñëpp. kon woote na gis ngeen lépp luy décision bu état di jël borom këram tukki na léegi moom moo koy yor waaye ndax Haamaan dina ko ci bàyyi. ni bi xóorangoog ñu xool ko fii nag yow sama kilifa tey daa mel ni soxna si kontaanul ci moom de ndax am na lu mu yëg li ko soxna si jege am na ay secret yu muy feeñal. ni bi xóor tey bi su jaamaarloog yow la ak xuloo te moom faw mu xuloog yow. maa la jëndoon ci sama alal maa la libéré maa la jox samay secret ma nga jiite ñi ma wër ñëpp waaye nag tuskare ñenn ñoom ñi ngi ci sécurité. dégg nga soxna si de samay secret yëpp war nga ko Haamaan. soo ma sàkk woon kon duma la dugal su ma xamoon loolu duma la dugal sama biir bu ma laaj nan laa xamee loolu nag say mbir xam naa ko léegi siiw na bul weranteeg man ci dara. waaye soxna si dégg si waaw lii yaa ko bind yaa ko joxoon Haamaan yónnee ma ko képp koo xam ni bëgg na sa place moom moo ma ko indi xam naa secret bi. yàlla day fegal nit ñi ñenn ca ña ca des yàlla mooy xirtal workat yi. waa jaam buy wor kon lan mooy fayam nag neen da koy bëgg a rey. allahu akbar ceetetet moo ko jënd goreel ko ay ati at ndeke ndaw si mi ngi ci ay pexe kompoloog Haamaan di ko jox secret yi état bi. léegi nag
yemu ca waaye tey ndaw si ni ko faaw ma xuloo yow mu génne paak ba ko rey ca moo ko gënoon a sës moo nekkoon bras droit am moo ko sësoon waaye li mbetteel la bett na soxna si lool cëy dafa maa bëgg a rey dafa bëggoon a rey ndekete xoolal kéemtaanu yàlla allahu akbar yàlla moo ma muccal ci ndaw si subhaanaka ya rab workat bi kii dañ ko rey li mu indi pour rey la nañ ko reyee déedéet naa ko bàyyi mu dem ak alalam ju xaram juñ ko doon fay bu ma gisateeg moom bu ma jàkkaarloo teeg moom fayu nag ku nar a fayu moom fayu mooy indi ak dund nan lañuy koo xam ne da nga doon rafetal ci moom mu ñaawal ci yow kii rey ko rek moo ci war da la doon rey nañ jël lim la doon bëgg a rey ko waaye soxna si nee na ko déedéet soxna si mbokk yi ñu bàyyi ko xel nee na déedéet man mënuma kaa xool ñu koy rey kon bàyyi ma ak dossier ma rey ko bàyyi ma ak moom rek ma reylu ko seen xut bi bu ko rey man maa am àq ci moom man maa am responsabilité ci moom man la ma jaadu mooy ma baal ko kan moo xam ndax amaana sama bàkkaar ba ma defoon fa yàlla moo gën a rëy bàkkaar bi ndaw si def naroon maa rey allahu akbar cëy subhanaka ya ilahi loolu mooy rabbaaniye mbokk yi mooy spiritualité naa ko baal rek naa ko baal ndax amaana yàlla baal ma su ma ko baalee bàyyi ko mu dem goreel naa ko ci yàlla tax allahu akbar allahu akbar nee na ko demal goreel naa la ci yàlla tax ñaata at mu jundoon ko mu di jaamam mu tegoon ko ci wetam jox ko secret yépp nekk mi ngi koy jox xamaan di ko envoyé xaalis tey feeñ na doon na bëgg a rey jabaru président jabaru buur bi nee na baal naa ko ndax amaana yàlla baal ma nee na man bu yàgg ba léegi soxna si damay sikki sàkk ci moom ndax ñi la gën a jege ku nee bay war ni seen xóot bàyyi loolu garaawul lu bare changé naa ko ci affaire état bi depuis bi nga jógee fële depuis Firawna bi mu fi jógee ba léegi changé naa lu bari amaana sinon wax na la ni ano dee na léegi nag bàyyam laa teg ci mu jiite état bi li doon dimbali xamaan ñu baree bari loolu ñooñu teggi naa leen seeni palaas jox naa ko ñeneen góor ñu jub kon changé na lu bari ci li état tëraloon yu kaabit yow jege sil yow yaay Moussa allahu akbar kon lu bëri ci programme yi ñu tëraloon lu bëri changé na ko poste yu bëri changé na ko ndax ñi gën a wóor gën a gëm yàlla gën a jub lay dénk poste yi waaye xaamaan poste yi ñam ko dénkoon ñu ci bëri ay nitam lañ ay workat lañu gis nga soxna si la bokkoon ndekete li muy jege soxna si mu ay at mu ngi koy bëgg xanaa soxna si moo nàmpaloon xale boobu nga foroon ba mu doon bëgg a dee xale bi kii moo ko nàmpalatoon yow yaa ngi fàttaliku loolu yàgg na waaw ñaar fukki at ngay fàttali loolu yàgg na ana bisi de ñaawul dara xale bi nu mujj nag xale booba xale bu rafet la léegi bu takk mooy dalal sama xel fu ma mënti nekk yàlla jox na ko xam-xam jox na ko ak yonent jox na ko xam-xam jox na ko àggagul ci yonent waaye jox na xam-xam yu kaabit kii sama frère la seen xóot sama mag la yu kaabit dama laa soxla lool nag soxla naa la de ni bi xuur moom dem na léegi palaasam laa la bëgg a jox mooy ki ndaw si fi jóge léegi sama kilifa gi man bëgg gi nga ma bëgg man dama laa jote sama bopp sax waaye man comme ni nga ma gisee daal
léegi mag mu néew doole la man lu baree bari mënuma la koo liggéeyal danga may dimbali ci sama liggéey sa waaye dana la ci dimbali sa doom Mariam moo la ci dimbali man dama soxlaa ànd ak yow dama bëgg ñu liggéey mag yow rawatina li ngay néew doole yépp ak li nga nekk mag ndax yow jigéen gu sell nga cay daa mel ni jaami daa am kum gis ci tool bi demal xool loolu mu kon daa mel ni Haamaan mooy ñëw ànd ak Qaaruun Firawna nag dem na Haamaan da koo gunge woon waaye ñibbisiwaat na ndaxte dafa am yeneen doxalin yu Haamaan bëgg a doxal yoo xamee ni buñ ca àggee di ngeen ko xam kële mooy Qaaruun a ngi noonu xam ngeen ni moo bokkoon ci laawin yi ca dëkkoon ca wetu kër yaay Moussa mii moo ko joxoon lekk goog ngeen daan gis dimbalee ko mook bàyyam waaye léegi ni bi xur lam daan def léegi kii la yu kaabin mi lañ ko dénk lan la lii lan la ni bi xur sax dàq nañ ko dégg naa ñu jël jaam bi di ko teg place ni bi xur ca xam naa ni kii misre égyptien la lii màndargab ibrini la même melokaan yëpp waaw nga xam ne sax day mujj jël ci peuple bi nga xam ne dañoo sobewu mais yërëmal waaye yërëmal na yow tamit nag yow moom dangaa bari yërmande ci ibrini yi xanaa kii bokkul ci yéen kii ci kii laawiya la woon ca man yahudiya lan mooy loolu baayam bu maamam mooy laawi man sama maam mooy yahuza yaakaar naa xamoon ngeen yoon ci film Yuusuf ya waaw kon yow yahudi nga dañ doon oyofal baat boobu sax dañ daan wax yahudi sax mooy ko bokk ci yahudi koo xam ne ab yahud la soxna si yow dañoo bëgg a daje kilifa gi buur bu jigéen bi ndax xam nga ñu man maay premier ministre muy Haamaan man maa yor wax yub yàlla yi Aamun kii mooy dénk lépp lu jëm ci néegu agent secret bi Qaaruun la doomu xaamul la doomu xaj kon xam na ko soxna si xam na ko de allahu akbar ma ngay fàttaliku Qaaruun tamit xàmmee na meer bi ndax ñoo bokkoon benn ñoo dende woon ay kër mi ngi nii di ko fàttaliku bàyyi jee nekk noonu Qaaruun mooy xale bu ndaw bu mu ngeen gis tey moo nekk milliardaire bi ndaw lekk gi soxna see ko joxoon mook njabootam waaw soxna see ko joxoon lii moom gisoon ngeen ko yaakaar naa ci pët nee na sedd ma lii lay soxna si fàttali dof bi jóge fi lii man donga ko moom jox ma xaaj bi laa wax waaw balaa nit ñi di ñëw fi guddi na waaw guddi na de ñëwal ñu séddoo rek nee na ko jëlal lii nga dem lekk nga nekk ci biir góor gi moom Moussa nango jox gis nga mère bi fàttali ko na ko xam na ko lan moo tax mu ni tekk tekkaaral nii rek daf maa xam kii xam na ma suñu dëkkandoo la woon ca suñu quartier ba xanaa déggoo liñ la digal yow demal woo ñu wax ñu buur bi dañ koo soxla seen xut ñëw na nag yow bul fàttaliku garaaw demal rek demal garaaw yow jëru ngay fàttaliku yeweesoon jëru ko jàll si leen bokk daa mel ni dafa nar a nekk tay la tay de li gaa yi naan tay la tay lan mooy tay la tay di ngeen ko xam ci turu Haamun ci la Haamaan di waxe ci turu yàlla ji lay waxe
comme que Firawna nekku fi nag dugg na ci palais bi nag fas yéene waxtaan nag li mu bëgg moom li mu war a def la ci njëkk ci li may wax maa ngi lay joxal nuyoob Firawna yàlla ji. ñaareel ba maa ngi lay présenté bi nga xam ne yàlla ki nga xam ne yàlla ji gërëm na ko boroom aras gu màgg ga moom bis nommé nañ ko mu jiite lépp lu jëm ci encens secret yi moom moo ko jiite loolu mooy ñaareel yoon li ma lay wax. ñetteel bi maa ngi tàllal sama kanamu kilifa gi li nga xam ne buur bee ko signé ngi nga xam ne man la jox sama jëmm ji ci turu Haamun man la noté walla man la nommé man maa koy remplacer ci lépp lu mu doon doxal ba kere muy jóge ci guerre ba man maa yor lépp état bi léegi. loolu nag ab texte moo ko wane waaye du ay wax man maay wuutu buur bi bu fekkee ci ni ñu organiser ni état di doxe man maa topp ci ginnaawam. sama kilifa gi damay bañ ñuy discuter ci loo xam ni état tëral na yàlla ji Firawna daal moom moo tiim Firawna rek laa la wax moom moo tiim ay texte waxuma ay texte man lu ñu bind waxuma ko. Firawna tiim ay texte ndigalam moo tiim ay texte mun ko nag lii texte la loi la war a doon man nag dama caa bëgg a yokk ni léegi lépp lu état bi tëraloon lépp changé naa ko li xewoon yëpp changé naa ko tët bi Firawna bi ma génnee ànd ak yàlla ji ba ca penku ba sori ba lépp laa changé amul dara lu fi doxaat léegi première li ma njëkk a taxawal nga ko bàyyi xel xaraar bi ki koy doxal maanaam doxalin wi naafiya moom la Firawna sampoon loolu waaye du yow mi ngi bëgg a jalgati de déedéet li ngay wax amul du sa doxalinu bàyyi tex ni bi xuur kan moo ko dàq nga fi sas ab jaam nga di ko jox place ni bi xuur loolu kan moo ko tëral Firawna tëralu ko ba man li may dox ak samay programme yow yaa koy changé yow yaa may jox keneen ku may liggéeyal ku dul yow ndax ni bi xuur agent de l'état la woon man maa ko jënd sama alal sama jaam la woon man maa ko dugaloon sama programme dugal ci programme état nga mu dem ba muy bëgg a rey kilifa gi xanaa doo xool signature buur bi ak li nga xam ne sama wàllu doole la man maa ko yor ak ñi may dimbali nii Xaaruun mii moom moo nekk sama wet lépp lu jox ci état maa koy doxal te moom ma ciy jàppale Firawna na la changé ni Firawna daal moo leen di atteloo ci ñi ko gën a jege ci mbokkam ba ci mbiru jabaram yow la ko dénk yéen ñaar yéenay ñan yéen ay seytaane ngeen yow ñu dugal yow nga fëlle woon ca kii ba mel ne xaj kii ab seytaane bu mag la moom tamit muy ngeen dimbali Firawna ngir mu rey doomi boppam mu dundal seeni doomi dundal jigéen mu na fitnaal leen muy jënd palaasam ci alal ji gën a bon ak safara si gën a bon tuskare ñeel na leen yàlla maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma kër ci aljana yàlla nag ma musal ci Firawna ak njabootam yàlla nag ma musal ci Firawna ak liggéeyam daanu naa mi ngi noonu ndeysaan xam na allahu akbar xam na de ginnaaw bi mu ne seen xaw dab ma kon gis nga Haamaan bi ñëw bëgg a soppi doxalinu li Firawna defoon ak moom li soxna si defoon Haamaan xam ne Firawna voyagé ci dana fa def fukki at moo tax mu ñëw ci ginnaaw ànd ak Qaaruun nga xam ni dañ koo jaay poste bi mu yor
loolu moo xew. yàlla maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma yàlla maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma kër ca aljanna. yàlla nag ma musal ci firawna. allahu akbar, génn àdduna. allahu akbar. gis nga offense de l'état moom la Haamaan def. donc léegi chef de l'état voyagé na, grande dame moo fi des ci wàllu état lépp mu yor ko. ndeysaan yàlla na ko yàlla nangul ñaanam gi mu ñaan. yàlla na ko yàlla musal ci firawna. Haamaan faalew ko sax. da ngay forcer di jéem a nangu état ci kii, waaye nag xamal ni am na ku la ëpp dooley dee muy nguurug dee moo la ëpp doole fuuf muy nguurug suñ borom subhanahu wa taala. gis nga day kon Haamaan li mu def tey lu rëy la, mooy chef de l'état voyagé na, buur bi tukki na, dana fa def ay at, mu def occasion pour ñëw lépp luñ tëraloon ci état bi mu changé ko. benn ñaareel bi it mu samp ay élément. Moussa teewe na jotaay ba nag, ñaari bëtam yi nag mu xool ko ci palaas bi, mu xam li xew lépp fekke na ko. ci mu ni nuur leeru pale bi dem na yoonam, barake ba rocc nañ ko, yóbbu nañ léppam lu taaram dem na. buur bu jigéen bi dee na nag, yaayam ci lislaam dee na. ki nga xam ni ku mataloon ci Moussa la, ku baaxoon la, ku amoon yërmande la Seydina Moussa. Moussa yëngatu na yëngatu gu metti nag, njàqare yëngal na ko ndax bi mu ñàkkee yaayam ju tedd ji. mu bëgg nag jël jëmmam ji dëpp ko ci jëmm ndeyam jooju nga xam moo ko adopté woon, mu daal di koy tàggatoog moom nag ndeysaan. cay kon buur bi dee na ginnaaw jëfu Haamaan jooju. lépp luñ fi tegoon Haamaan dindi na ko, indi na ay nitam teg na leen fa ci force, ndax moom mooy bras droit buur bi Firawna. ca Firawna voyagé na, dina def 10 ans. xaraar muy yi nga xam ni moom la état tëraloon ci ñu dénkoon ko soxna si, lépp rek Haamaan la Firawna la soxna sa tegoon comme ay proposition ak ay loi. Haamaan doxe na ko ginnaaw, dindi na lépp. ànd ak Qaaruun bi nga xam ni poste bañ yor bañ ko bëgg a dénk mu jiite en secret, daf ko jënd. Moussa ay saa doom sorel fii léegi mën nga fee jóge nag. jëmmam ñoom ñoo koy jël, waaye ruuxam ñun la ko yàlla dénk. yërëmal loo fàttaliku ci moom rek yërëm ko, ca nga ñaan ni yàlla na ko yërëm ci yar gi ma yar ba ma nekkee xale ak rafetal